salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi si fut sunu sécurité ñu ngi leen di ziar si weeru tedd bi di leen baalu àq ginnaaw nga xam ne baal na ñëpp àq di ñaan yàlla ñu dugg sa jàmm génn sa jàmm. vidéo tey bi dañu continuer suñu formation Linux tey dina la wan nan ngay defee boo bëggoon a def archive wala compresse fichier nan nga koy defee. bu ñu nee archive lu ñu si jublu archive mooy comme nga yore fichier yu bari. exemple boo ko bëggoon a envoyé kenn wala sa machine nga bëgg koo dajale ko ci benn fichier nan ngay def. ak bu dee compressé mooy ginnaaw bi nga ko dajalee ba pare nan ngay def ngir taille bi gën a ndaw. am ñaar yëpp dina la arranger. benn bi boo bëggoon a envoyé dara wala nga bëggoon a dajale ay fichiers yu bari dina la arranger nga archive ko. beneen bi compressé fichier am na nu mu toll pour nga bëgg taille bu dee da ngaa soxla taille sa disque dur wala dara def ko pour mu gën a wàññi yenn fichiers yi seen taille bi. dañuy njëkkee archive. boo bëggoon def archive nan ngay def. yor nañ fii nii ñetti kii ñaari photo ak benn fichier texte. bu ñu ko bëggoon a dajale nan la ñuy def. boo ubbee sa Linux da ngay ubbi terminal bi pour mu gën a leer. dañuy bàyyi graphique bi nii ci kaw. ginnaaw boo ubbee sa terminal léegi damay dem fii nii kii nekk bu ma ko ubbee da ngay gis ne ñaari fichier yi la ñaari image yi ak benn fichier texte. léegi soo ko bëggoon a boole comme archive am na benn programme bu nekk ci Linux bu naan tar. moom la ñuy utiliser ngir boole kii fichier yi nekk fii nii. léegi mënoon na bu ma bëggoon a boole ñaari photo yi rek ci benn fichier nan laay def. ñu changer tur bi ndax mu gën a gàtt. photo 2 tar. pour nga boo bëggee créer fichier da ngay def option C. option C bi mooy wane ne da nga bëgg créer benn archive nga dolli ci F bi mooy wane ne fichier yi xam ne option danaa wax bu la neex mën koo jiital waaye bu dee comme tar nii ngay jiital C bi xool option bi nga ciy teg muy F bi nga ciy teg muy créer kii bi benn archive nga jox ko léegi noo bi nan lay tudd. ba ci topp nan lay tudd comme exemple naa ko tuddee photo rek. boo ko waxee ni ngay tuddee da nga ciy teg point teg ci tar mooy comme ni nga ko gisee nii. lii mooy créer mi benn archive ba xam ne nii lay tudd. nga jox ko fichier yi nga bëgg mu dem ci comme photo 1 ak photo 2 daal def entrée. boo defee entrée da ngay gis ne fi mu toll nii créé na benn archive boo xam ne ñaari photo yi ñoo ci nekk. daanaka taille bi du sensé. boo xoolee photo bi taille bi mi ngi nekk 7 méga. boo xoolee bi mu nekk 2 bi teg. boo ko xoolee mu ci suuf mu ngi 10 loolu du sensé. boo ko ubbee nii dangay gis ne ñaari photo yi ñoo ci nekk. moo defen LSL ngay gis ne tar 11 méga la. ñaari photo yi moom lañ ci def. boo xoolee léegi bu ma bëggee xool exemple photo yi nga xam ne ñoo nekk ci biir nan laay def. comme exemple def naa ko archive ba pare ñëw bëgg a xool yi nekk ci biir nan laay def. boobaa da ngay utiliser tar. nga utiliser TF daal di def photo tar. dangay gis ne dalay indil biir fichier yi yan ñoo nekk ci biir. kon boo bëggee utiliser bu dee da nga télécharger benn fichier mu ñëw nekk fichier boo xam ne
dañ ko boole archive la nga bëgg a xam yi nekk ci biir nan ngay def kon da ngay def tar def option TF daal koy jox turu fichier bi ci bi mu nekkee archive entrée boo defee entrée mu indi la ko. bu dee léegi dama bëgg exemple génne fichier yi nii su ma ko supprimer woon ñaari léegi mu ngi fii nii su ma ko bëggoon a génne nan laay def dangay def tar boo defee tar nga def x f ngay gis ne kon f yi da ci ànd muy wala ne fichier yi muy pour mu extraire ko boo ko defee nii nga jox ko tur bi muy photo tar boo defee entrée ngay gis ne génn waatal na la photo yi. bu dee léegi dama koo def ba pare exemple fàtte ko bëgg see dolli beneen fichier nan ngay def bu boobaa mën ngaa utiliser tar rf puis append r pour dolli benn fichier jox ko fichier tar bi ne ko dolli ma ci test boo defee enter su ma defaatee tar tf photo tar ngay gis ne dolli na ko ci kon boobu mooy moom lañu utiliser ngir def archive. am na yu bëree bëri buñ bëggoon yoo xam ne mën na see ànd option yi buñ ko bëggoon topp du jeex ko comme pour nga dolli ci sa xam-xam ngaa def maan kon ñu joxe woon tar ngay gis ne yëpp mën ko see def ay delete ak yi yëpp mën nga ko see def. bu dee Linux bi nga yoroo comme Ubuntu la commencement bi dama koo fàtte wax comme Ubuntu man koo installé bu dee dem ka tar demut ma leerul ba xam par défaut wala déet man ngaa def apt install tar pour mu installer la ko kon loolu mooy tar. léegi bu ñu bëgg ñëwee ci compressé bu ñu bëggoon compressé nan la ñuy def bu ñu bëggoon compressé am na ñu mën a utiliser ci njëkk muy gzip mooy gunu zip am na baat bi mu lan mooy compressé mooy ginnaaw bi nga xam ne archive nañ ko mu wàññi taay bi bu dee taay bi dafa rëy comme mu wàññi ko. léegi bu ñu bëggoon archive photo bii rek bu ñu ko bëggoon kii compressé nan ngay def bu la neexoon nan ngaa def czip daal def photo da ngay seetlu ne bu ñu defee photo bu ñu defee entrée automatique wàññi ko waaye dinañ si ñëw automatique da ngay gis ne photo bi da koy nëbb moom da koy nëbb. pour nga bañ mu nëbb ko ci czip nan ngay def comme bu dee da nga ko bëgg a archiver nan ngay def man ngaa def czip nii comme ñu essayer photo 2 bi czip photo 2 boo defee photo 2 avant nga def photo 2 da ngay def c photo 2 bu ma defoon c photo 2 nii bu ma defee entrée ngay gis ne lii lay génne li mooy continue photo bi kon da ngay def nii waxoon nañ joxoñ bi li muy jariñ mooy lii li muy génne yóbbul ma woo exemple photo 2 daat koy jox excitation bi li muy jeexe ni gz boo defee entrée ngay gis ne kii na ko ni fi mu toll nii yóbbul photo bi comme bu njëkk bi mu ko yóbbe woon. bu dee si czip bu dee jëmmi czip mën nañ koo utiliser jox ko am na ay numéro yu muy àndal numéro yi mooy mën naa def 1 ba 9 exemple bu dee 1 mooy gën a gaaw waaye si la li muy def compressé du ko gën a bàyyi xel comme le numéro bi di gën a kawe bu dee 9 comme mooy gën a yeex waaye si lay gën a kiiwe si la compressé bi si lay gën a mu ko mën a tudde waaye si lay gën a baaxee daal exemple yëpp noonu lay def waaye dañuy rawante doole ji dañuy rawante
comme bu ma jëloon fichier bi comme ñu xool ko su ma defoon ls nii dangay gis ne fichier test bi 13 kilobytes la. léegi bu ñu utiliser woon c zip ni ko c test exemple naa ko tuddee test 1 test numéro 1 nii nga jox numéro bi da ngay def tiré bi nekk jox ko numéro bi nga soxla 1 fi mu toll nii def na ko. bu ñu ko defaatee jox ko numéro 9 xool nañ def ls boo xoolee gis nga test numéro 9 bi test numéro 1 bi ak test bi ni mu toll. léegi 13 kilobytes yi nga gisoon wàññeeku na bu baax léegi mi ngi si 3,5 si bu ñu ko joxee numéro 1 bu ñu ko joxee numéro 9 moom lañ waxoon ne ci lay gën a yeexee waaye ci lay gën a kiiwee wàññeeku na gis nga 3 kilobytes. da ngay seetlu ne kon am na différence numéro yi bu dee par défaut 6 la bu dee par défaut 6 la bu dee nag da nga koo def ba pare comme ni nga ko gisee nii bu ñu supprimer woon test bi daa supprimer rm test ak test numéro 1 su ma leen supprimer woon ñoom ñaar comme test na bu ma ko bëggoon a génne nan laa def man ngaa def czip ba defee czip da nga koy jox option D boo ko joxee option D nga jox ko tur bi nii yaakaar naa czip option D test 9 C xool te D bi moo ko war a génne sa zip zip D test numéro 9 dama ko waroon di jox kii bi exemple naa def move test numéro 9 dot gz léegi naa jox c'est zip D test ngay gis ne après génne na ko fi mu toll nii génne na ko waaye kiiwut dama fàtte woon ne pour ma defee c zip nii bu ma ko joxee c bu ma nee ko test nii bi ma ko génnee test dama ko waroon a jox excitation bi muy cz dama ko joxul woon donc dee ko jox comme boo defee benn excitation boo defee compressé boo koy jox excitation bi gz lay jeexee point gz comme ni ñoon def point tar exemple na supprimer test 9 ñu jël photo bi photo 2 mu ne ko photo de czip c photo numéro 2 su ma ko defee nii photo exemple photo compressé dot cz moo nekk nii cz yi léegi bu ñu ko def comme numéro yi ba nga jox ni mooy 1 wala mooy 9 boo ko joxee photo bi bu ñu ko bëggee génne bu ñu ko supprimer woon nii bu ñu defee cz daal koy jox D option D ana photo
photo bu mu defee entrée da ngay gis ne génn na ko fi mu toll nii kon noonu leen di utiliser CZ. man am na ay yeneen kii yu mu àndal comme Z4 ma defoon Z4 nii Z4 comme photo 1 ngay gis ne bu doon ay fichier texte la automatique da la koy liiral bu doon fichier texte la. exemple nañ ko essayer mu ubbi woon exemple 4 sunu sécurité magay 4 sunu sécurité nga gis ne bind na ko si biñ utilisé woon czip c nañ ko jox option 9 exemple daal def sunu sécurité sunu sec nii mu nekk ni su ma defoon Z 4 sunu sec ngay gis ne liral na ko. mën ngaa utiliser Z les daal def sunu sec boo defee entrée ngay gis ne li nga bindoon affiché na la ko. am na beneen commande bu bokkut ak gzip bu tudd bzip 2 ñoom ñaar lañ moo seen différence. bzip 2 mooy gën a yeex waaye mooy gën a kii mooy gën a tàncu pour taille bi mooy gën a wàññeeku. mën ngaa def bzip 2 daanaka option yi nga mënoon utiliser yëpp ci gzip presque mën nga ko utiliser ci bzip 2. bu ma defoon bzip 2 mën naa def comme ni option 9 daal koy jox photo wala sunu sunu sécurité nii. bu ma defee ls alt s ngay gis bz 2 ngay gis sunu sec sax ngay gis sunu sécurité bi biñ ko kiiwee sax moo nekk ni 53 lay doon nii dafa nekk 53 bytes bi nekk 49 bytes empty. sunu sec empty archive ba tey photo comme irm sunu sec génne tar xf photo tar ñu génne ko ni. léegi naa def bzip 2 naa ko jox tur bi turu fichier bi ni muy tudd comme naa ko tuddee bzip photo bzip ñu koy fàtte daal di koy jox wala moom bu la neexee sax yaakaar naa boo defoon photo 1 nii ak photo 2 agut photo 2 nga gis ne moo nekk ni photo 2 bi mën kaa jox option -1 wala -9 wala 3 cas yooyu yëpp am na. boo xoolee fii ls l day gis ne moo nekk ni. léegi bu doon danga koo bëgg a génne bzip 2 mën ngaa utiliser yaakaar naa am na bu tudd unzip 2 unzip bzip bi ngay gis bzip 1 bi rek la nekk moo nekk ci diggante bi daal koy jox photo 1 nii dans le already existe dama ko bës ñaar yoon fi mu toll nii bu daal di extrait kon ñoom ñaar seen différence man taxukaa kii doonte bzip
2 moo gën a yàgg mais ci la taille bi di gën a wàññeekoo. bi ci des mooy zip moom yaakaar naa moom ngeen di gën a xam ndax moo gën a siiw te Windows am na fichier yoo xam ne comme booy bëgg di installer sa Windows ak yooyu daanaka moom ngay gis. Windows siiw na si lool noonu mën nga ko utiliser tamit si Linux yi. pour ñu bañ a gën a jaxasoo ñu boo defee zip 2 jox ko turu fichier bi la neexee nga ne ko ngay gis ni muy jeexee bz2 lay jeexee point bz2 daal koy jox fichier yi nga koy jox ak option yi naka noonu zip noonu nga ko mën a defee jox ko turu fichier bi comme ni jox ko fichier yi. bu dee zip mën nga ko utiliser dañuy effacer yii nii génnewaat photo yi tar xf pour mu gën a leer bañu jaxasoo. Zip boo ko defee mën ko utiliser ak comme ñu jox ko photo point zip ngay gis ne yëpp kii bi mooy jiitu document bi nga xam ne ci lañ koy def mooy jiitu ni nga jox ko photo 1 ak photo 2 soo defee entrée ngay gis ne ñaari photo yëpp mi ngi ci zip bi gis nga mooy photo 1 ak photo 2. léegi bu dee danga koo bëgg a génne mu supprimer woon ñaar yi mën ngaa def unzip ñu ko gisee nii unzip daal koy jox photo point zip nii ngay gis ne génne na ñaari photo yëpp. su ma defoon unzip daal def L daal koy jox photo zip ngay gis ne li nekk ci biir génne na la ko mooy nekk ci biir document bi. mënoon ngaa def lu neexee te mooy lan te boo ko utiliser noonu nga ko mën a utiliser yee weesu boo defoon T majuscule ngay gis ne dalay wax comme bu dee am na erreur wala bu dul amul erreur comme boo compressé ba pare ba xam diggante bi nga koy def am na benn erreur bi am ci diggante bi am na benn fichier boo xam ne normalut da ngay gis ne fii di lay defal ok. boo si bëggoon def comme mot de passe moo ko génne woon unzip photo zip ni bu doon dama ko ñaari photo yi dama ko bëgg a compresser ba pare mu am mot de passe mën ngaa def zip all point zip lii mooy turu fichier bi exemple avant kii mën ko jox p boo defoon p def 1 2 3 4 5 nii jox ko photo 1 wala lépp moo xam ne photo la rek lépp loo xam ne photo la ngay gis ne yëpp kii na ko yóbbu na ko ci alzip. bu ma defoon L S alt gis nga alzip ni mu toll su ma ko bëggoon a ubbi nii moo bëggoon a ubbi photo bi ngay gis ne da lay laaj mot de passe am boo defoon 1 2 3 4 5 da la koy ubbil. léegi waaye façon bii ngay defee comme mot de passe wóorut ndax am na historique mooy lan comme commande historique bu ma ko defoon nii history grip taay bu ma ko defoon ngay gis ne kenn bu ñëwoon xool historique yi day gis ne mot de passe bi da koy mën a xam kon mën ngaa utiliser option bi ci des muy boo defee da lay laaj nga dugal mot de passe bi pour boo xëy créer fi mu toll nii yëpp créé waat na ko nekk fi. bu dee zip moom saa soo dugalee du day supprimer si nekkoon waaye day dolli. bu dee da nga am fichier yoo xam ne comme ay documents yu bari la da ngay utiliser option R ndax boo ko utiliser wut
du jël fichier yëpp. Option R mooy documents yi biir documents yi ak documents yi nekk ci biir yëpp da koy boole dugal ko ci biir zip. mën ngaa changer tamit comme boo xoolee fii algorithme bi mu utilisé deflated mën koo changer boo defoon zip ñu supprimer R zip mën ngaa def zip z nii boo defee z am na ñett boo defee tab bi boo xam ne da nga gis ne mën ngaa utiliser yu bokkut comme bu ma defoon b zip tout nii tudde ko l zip tudde daa def photo lépp moo xam ne photo la na dugg ci biir may gis ne waxoon naan b zip tout mooy gën a yeex buñ defoon moo gën a gaaw bu defoon altes ngay gis ne zip dama sensé wu tur wi am créate b zip tout tudde ko b zip tout ay boo xoolee fii taay bi dina ëppante bëriwut après boo xoolee boo ko joxee 1 ak 9 yooyu ci lay gën a wàññeeku. waxoon nañ ne boo defee un zip def option L mooy zip mu indil la fii say si nekk bu doon da nga bëgg dindi comme bi nañ koy def mën nga koo jox comme boo defoon zip boo ko defoon da ngay def lzip mooy exemple fichier bi fi mu toll nii daal koy jox ngay jox option D pour mu supprimer la ne ko supprimer mu fichier bi phototar boo ko defoon nii danaan la supprimer wu na boo defoon unzip l nii ngay gis ne dañ na. bu dee zip mën ngaa def test ba léegi lzip pour xool ba xam zip bi baax na wala baaxul mu wax la ok bu amee benn erreur dina la ko signaler. yaakaar naa yooyu moo ci ëppoon solo kon taar moom archive lay def donte mën naa def kii kay waxee te mën naa compressé boo defoon taar def help ngay gis ne boo yéegee ni ngay gis ne mën nga def boo ko joxee option J dina koy defal bi zip tout am na tamit CS ana zip yëpp yaa xool bi nga bëgg. bu ma defoon exemple bu ma defoon tar da ko tar C J nga jox V verbose pour mu indil la li muy defaale F fichier bi da ko photo 1 na tudd da ko def J point tar photo 1 ak photo 2 boo defoon ls boo xoolee tar dool nii moo nekk ni diggante bi mu koy def après da koy defaale zip daf koy defaale li nga xam ne ko def yaakaar naa boo defee ni pour mu bañ a jeexee tar ngay def exemple boo defee tar xoolee ni mais zip boo xoolee ne comme boo ñëwoon ls jël kii sax bz2 moom la daan jeexal su ma defee entrée ni pour mu def ko tar ba pare kii ko ngay gis ne même kii bi lay doon mën koo jox option
-1 wala -2 comme niñ ko waxee woon. boo ko defee incha allah da nga gis ay yenn différence yu mu am tar comme day def mën naa def archive ba pare def compresse nga utiliser ñaari muy tar. bu dee compresse donc nga bëgg a def mën nga utiliser zip zip 2 ak gzip ñi yëpp mën nga ko utiliser. boo ko defee da nga gis boo jëlee benn fichier wala benn kii def ko jox ko option 9 wala bu nekkul option sax mën na da nga gis comme différence bi nga xam ne taille bi dina ko am. comme li ma nekkoon vidéo tay bi boo si amee benn question mën nga koo def ci commentaire yi. asalaamaaleykum.